Sénégal maa ngi leen di nuyu di wax ci lu soxal actualité xew-xew bi xew mooy jub wax joo xam ne tegewul fenn te day mel ne dañ koo bëgg a bàyyi noonu rek mu jàll ndax nit ki saa bu waxee rek am na la ko tax a wax la ko tax a wax ndax dëgg la wala ndax ay sos la wala ndax dafa am lu nekk ci ginnaaw gis ngeen ne léegi daal li ma gën a tax di wax sax mooy lan moo tax lu neex waaye wax te lu mujj fenn bi ci mujj mooy démb am journal bu bind ne kër xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ayyadahu llahu wa nasara dafa am ñu fa jël xaalis bu toll ci 130 millions ñu xëyaat gis ay nit ñu ko weddi ala kulli xaal lu mën a xew rek même bu loolu amoon du yoon ñu koy jaabaat doon nga ci rajo yi ndax war naa am lu mel ne secret boo xam ne am na loo xam ne bu ñu ko waxee dafa am fexe lépp dem buñ ne dañoo ñëw kër Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñu jël fa ay ni ma dégg sax journaliste ba waxee ko ni daal ne ab taalibe bu ñàkk taalibe am na koo xam ne taalibe bu ñàkk taalibe mënu fa ànd kon bu ñuy wax nañu seetlu la ñuy wax bu ñu waxee noonu nag bàyyi xel yëpp day dem mbaa du tos maanaam ñi nga xam ne ñoo gën a jege sëriñ bi kenn ku ne daa am muy xalaat ànd ak loolu lépp nekk wax ji dara wéru ci kon ngir yàlla nañ topp xibaar bi xam fan la jógee ñu xam ki ko njëkk a wax luy sabab mu wax ko ak fan la ko jële ak parce que dafa am loo xam ne wala su ko seetaan rek muy dem bari na lu ñu am lool léegi yoonu mu ne fu neex waaye rek pëlle dikk ne maa gis lii maa gis laata la mujj fenn Abdul Xaadir bu sa mii di wax waxut en tant que day wax ci baatu Sëriñ Muntaxa wala day wax ci baatu kenn taalibe Sëriñ Tuubaa la bu gis la ko naqari di ko wax parce que dañoo war a seetaan nag yëf yi am na loo xam ne lu doy waar toujours ñu di ko bind buñ xëyaat leen dañuy jéggulu dañoo juumoon te muy lu rëy loo xam ne problème bi mooy da ngay gis léeg-léeg ñuy lancer message boo xam ne seen yitte jëpp ak hadaf bañ am mooy na message bi lancé wu wala rëccuwaat nañ ko ci ginnaaw nga xam ne ñoom nañ bëggoon mu jàll rek jàll ko kon li ñu war a def mooy jéem a xam aji joxe ji xibaar bi ak lan mooy sababu mu joxe xibaar bi ak fu mu ko jële bu fekkente ne lu wér la yaakaar naa xam ko jël ñoom maanaam du jafe bu fekkente ne wéru ñu topp ko moo xam ne koy jéggal wala waaye lu mën a xew nañ ko teg ñëpp gis ko ñu xam ne kii ko waxoon nekk teg woon fenn da ko waxoon ci bakkan ñu jéggal ko nag avertise ñi ci des ba lu mel noonu du amati ndax nag ñuy bëgg a bëri ci yoon saa bu nit jugee rek ñëw ne yoonu mu rek diw sàngam yow Sëriñ Muntaxa mi ngi doog a toog yàlla ko fi yàlla yàggal lool te wéral nañ ko ñaara yàgg wér xanaa koy sàcc ñettewul jom ba Sëriñ Muntaxa toog ñëpp yi siyaare ñekk yeesu muy ñëw di sàcc loolu moom tey ñuy bàyyi xel axbaar yi nga xam ne ñoo gën a jege sëriñ bi rek surtout buñ bàyyi n'importe qui mu ñëw di ruusaanu ak di jege-jegelu fekk ne daa bëgg lu yóbbu am na nag ñoo xam ne dañuy sol lu mu rëy kaalawu amaana sax di takk maxtu nga jot na taalibe rek waaye sori nañu bàyyi xel ci ñoom kon nag dafa jot sëkk nag fi ne ñu bàyyiwaat xel nag yoonu Sëriñ Tuubaa yi te xam ne sëriñ bi dafa am lu mu sance woon dëkk bi waaye dafa am lu mu taxawoo woon yoonam bi nee na man wóoti moo yoon waaye damay yeesalaat kon nag kay yeesal mboolem jumtuwaay yi nga xam ne indi woon na ko ngir yàlla nañ wut yeneen ñu ca dolli tey bañ a fexe di ko ronk ndax nag mbirum sëriñ bi bu képp ku ci bëgg yiw nag da nga mujj lap ca yiw wa yàgg koo mën a am kon daal mbirum Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw waaye tànk kanam rek la am képp ku ñëw nag bëgg cee sos dara la yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam waxoon rek képp ku sos ci suñu ngir nii loo xam ne bokk ci dégg nga fa war a dund damaa bañ ko koy jàllawaat kon nag Sëriñ Tuubaa dafa bari lu mu nuroo la yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam ndax moom képp la dàkk def ko muy léppam ba yàlla jël ko nag dàkk boobu Sëriñ Tuubaa dàkk yonent bi suñu borom defal ko ci lu mu defal bi kenn fa xaysuma taxaf ilaahaka ahad
yaa xafka min xaafikaw kul ahad Sëñ Tuubaa moom dafa xam yàlla xam ne jaamu yàlla da Sëñ Musaa Ka da wax naan xamal ma tur wa ngay wuyoo ku lay woo Sëñ Tuubaa dafa xam tur wa yàlla yi wuyoo ku koy woo kon nag am na ngërëmul yàlla ngir yàlla bu ñu xajamal nañ gën a waggaraat yoonu murid dañ ko gën a waggaraat Sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké yoon wii mu jaar teg ay tranchées wut ay daara ngir ñuy taxawal ay daara yu mag ci Touba mbooleem jullit ñi di ca jànge képp ku bëgg nga xam ne amul frontière l'essentiel mooy daara yi dana am ci dëkk bi doomu jullit ñëpp di ca jànge moo xam muy murid wala tijaan wala xaadir wala ku mën a doon rek te bëgg xam-xam waaye jullit ñi lañ wax bu ne jullit nag kenn gënu falaa tu'aadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah sëñ bi jublu cee wax rek bu leen noonu fu ngeen gis baatal naan laa ilaha làmmiñam di wax laa ilaha illallah daa jublu wax rek ku ngeen gis muy tudd baati seere yi gis tudd yàlla na ngeen ko def ni seen bopp waaw loolu la xadis ba dégg nga kenn doon ab jullit ci yéen li fiyee lu yéene boppam yéenewu ko moroom ngir yàlla jëm Sëñ Tuubaa na ñuy bàyyi axbaar dégg nga salbiyaat yi ñuy jël di ko génne te kenn du xam fu muy jógee waaw lan moo tax maanaam ñi génne ay xibaar bi semence yi ijaabiya bi soxal leen ñoom positif soxal leen négatif rek kon daal nañ topp action yi fu mu jógee ñu xam ko bu ko defee bu ëllëgee dina tax keneen du ñemee lu ñu mel waaye bu fekkee lu waaye def rek ñu bàyyi daal ni ah loolu nañ ko jéggal ndax man naa am ñu mu teraw am na message yoo xam ne ku koy lancé li mu bëgg moom mu lancé wu bu ñëwaatoon sax jéggalu ba jéggal ko it l'essentiel mooy waxat bi njëkk jëm man ca YouTube ba di dem kon nag lépp lu waay di wax ci lay doon leer nañ ñi bu fekkente ne woo nañ koy ba mu ñëw tuub ko mboolem tam ko waxoon ñu suppime ko fépp nag rii néewaa na lu tàbbi ci YouTube borom génnewaat ko mu dañ ndax loo ci tàbbal bu ma tee 2 minutes ñeneen téléchargé nañ ko ba dégg nga partagé kon daal ngir yàlla nañ gën a waggaraat yoon yi gën a bàyyiwaat xel yàlla def jàmm ci réewum Sénégal barke Xaadimu Mustafa alhamdulillahi rabbil alamin